señ dam sonal nga jinne yi bu yagul sax amna ay jinne yo xamne dama leen pené à part cey señ dam kenn nga setali kenn musula gis li ne mel lu ni mel kay ci yaw rek lan koy gis japp jinne pené ko legi yow jinne yi luñ la defone ba nga pené len parce que dama am luma leen jox ndigal ñu ne duñ ko def après duma leen na leen degen tu ñu ne ma duñ tu legi fo mujjé ak ñom seen yaay ñew di ko lijeenté ak man après nga def nan ak seen yaay nak dafa nek ko am xam xam bimu ñewé montu dama ko tej señ dam xana xamone jinne ju mag day tak bu génné tak tak ma ko upp tak tak lolo tax señ dam tank nga ci tango ritam nima koy wone do maadame ni do maadame gis ñu dara de jinne ye gis señ dam nga fook li ngay wax ni nit ñi gem nan la kon legi yalla kon mu tamay da señ dam bul waxe non waxun la lol de ah non la ma waxe kuy wax ne yalla may na ma li ñu ne la deeral yalla may la nit ko bon ah doyna war de wa legi kon yalla dal du maye kon man mom dama sonu ci yow laaj ko senegalay laaj na ko senegalay nañ ko bind ci commentaire ñom mom amun problème bob dinañ la tontu legi kon legi do maadame dañu bëgg wax ne baram yi yep kon ñoo tollo wax deug yalla yep tollo wul gis nga fay étage kawé toyo ci am neegum ñax nga deug señ dam mënon nga ñaka tuddu sama neegum ñax de man non deug man damay wax lu leer fay wa waxal lu leer te buma ci bolé kon légui dañu bëgg wax na tamit réew mi yépp ay tubab la dédét légui ñu bëgg wax tamit kon moy dooma dama yépp dañuy massé di sol ay bay la amna ñuy def sipak tay bass amna ñuy def abassam chou amna ñuy def robbu amna ñuy sol bodé jiin amna sax ñu dut sol dara lima bëgg sénégalais xam ko moy ñepp boko ñëm té yalla da mëna mayé hmm nak yow bo bëggé wax na lepp ayam ñepp tolo yalla ñepp la yamalé ñepp tolo lolu dëgg dé señ dam sa kaddu gu mujj señ cité micro timi ñepp mëna ñoo massé doon ay nit yu bon nan ci baye xel bu baax jërëjëf sama gaay bu leen faté abonné partager laal sama commentaire jangeen jëf.